الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi topp seen télévision Touba Mbella TV ak fu nu mën a nekk ci biir réew mi ak biti réew, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di ziyaare. noo ngi jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa al Khalifa, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi, yokku kàttanam ba mu mot li ay yéeneem ak ay naalam ci diggal Xaadimu Rasuul, tam ànd koog mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa yépp, ànd koog mboolem kilifa diine yi ak jullit yi ak mboolem taalibe yi. mbokk yi, ba tey seen mbokkum taalibe Cheikh Ndiaye Gana di jàkkaarloowaat ak yéen ci seen télévision Touba Mbella TV ci waxtaan yi nga xam ne ginnaaw bi ñu indee pàcc bu njëkk bi, ñu am yéene jàkkaarloowaat ak yéen ci sunu ñaareel bi tomb ci waxtaan yi nga xam ne Sayxul Xadim daanu ko def mu doonoon waxtaani jàngale ci diine, waxtaani fàttale ak laaye biire. noo ngi leen di jaajëfal ci topp gi nga xam ne yéen a ngi koy topp seen télévision Touba Mbella TV, di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo nekk ci technique bi, mboolem membre yi nga xam ne ñooy liggéey ci seen télévision Touba Mbella TV. bu ñu ci tuddee Pa Ousmane Ba ak Mass Média, dana mën a yóbbaale mboolem ñi nga xam ne ñoo yore caméra yi ak ñi nga xam ne ñooy liggéey ci technique bi. noonu la ñuy siyaare bu baax borom Touba Mbella TV, DC soldaaru Serigne Touba bi, taalibeb Serigne Cheikh Mbacke Mahmadan, soppeeb Serigne Abdul Karim, gën koo xam ci Malick Ndiaye, soldaaru Serigne Touba. noo ngi koy ñaanal suñu borom dëgëral ko ba télévision bi nga xam ne mooy Touba Mbella TV mu bokk ci télé yu mag yi, barke Xaadim Rasul. tey nag ñu dikk ak yéen ci sunu ñaareel bi tomb, ni nu ko waxee léegi, waxi sëriñ bi Sayxul Xadim ci fonk ay waxam ak bañ koo waxal lu mu waxul. dafay mel ni bu nu andee waxtaan bi tey, ñu bari ci ñuy waxtaanee sëriñ bi ak di ko waxee darañ ci jànge lu bari ci niñ ko war a gëstoo ak ni ñu ko war a waxtaane. ndax sëriñ bi daana wax ne bu leen may jaay fuñ ma dul jënde, bu leen may jaay nun ma dul jënde. bu leen may jaay fuñ ma dul jënde, barab bépp barab boo xam ne boo fa tuddee sëriñ bi, ña fa nekk xëy na gëmuñu ko wala xamuñu ko, am na yoon woo war a jaar ngir man leen a xamal kan mooy sëriñ bi. bu leen may jaay nun ma dul jënde mooy bu nu melokaan woo xam ne ndaka sudul noonu la, ba noppi di jiima wane sëriñ bi. kon ñaar yooyu yëpp sëriñ bi waxoon na ko. innama yaftari kashibu alladina la yuminu bi ayatillah ulaika humul kazibun. sëriñ Tuubaa xaadalahu allahu maxtaaralahu nee na waxal waaju baax lu mu waxul léegi la xew, waaye bu njëkkoon ku ko masaa def bu ñu xëyee dañuy fekk mu nekk golo. bi yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wal baraka ñëwee, la ko sunu borom terale teraanga ju tollu ni duutul defati loola. waaye Sayxul Xadim nee na ba léegi képp ku ko def, atte boobu rek mooy dal ci kawam. kon képp koo xam ne waxal nga waaju baax lu mu waxul,
bu nu xëyee fekk ne nekkul golo it nanu xam ne ci teraangay sallallahu alayhi wa sallam ji ko sunu borom teral moo tax waaye ci biiram ak doxinam ak ci borom bi subhanahu wa taala ak ci ñi nga xam ne am nañ basiiru mën a gis jëmmi golo rek lañuy gis ci moom. Sëriñ Tuuba xaadalahu llahu maxtaaralahu nee na des na diggante bu gàtt kuy mën a wax ne nee naa tamit dëgg duutu nu nangu mu koy waxe fi suuf waaye fu kawe la koy waxe. loolu nag day mel ni jamono bi feeñ na ci lu bari ci waxtaankat yi nga xam ne ñooy waxtaane Sayxul Xadim waaye am na ci biir benn sew-sew bu sëriñ bi wax bu ñu war a bàyyi xel muy ne des na tuuti ku mën a wax ne nee naa waaye tamit dëgg la wax. kon boo nee sëriñ Tuubaa nee na fexeel ba la nga cay teg na nekk dëgg. jamono ji nag léegi nit ñi lu neex rek la ñu bëgg a dégg boo nee sëriñ Tuubaa nee na àjjana ju ànd ak jaamu yàlla xawma ko, teraanga ju ànd ak liggéey xawma ko, mën nañoo wax ne sëriñ bi teraangaam romb na foofu waaye doonte romb na fa waaye loolu la sëriñ bi jàngale. xam ngeen ne sunu borom subhanahu wa taala sàkk na ay jaam yoo xam ne juboo nanu ak moom ci juboo goo xam ne bu nu waxoon yàlla ne ko baalal iblis mu baal ko, waaye ñoom day duñu sàkku ci sunu borom mukk loola ndax la sunu borom namm la am la anna jahannama min al jinnati wa naas ajmain. sunu borom moo waxoon ne danaa duy sawara ci ay nit ak ay jinne ba mu fees te su waxi sunu borom day dara du ko fang. li mu wax dañuy xamal ne sëriñ bi lu àdduna di gën di dox darajaam di gën di yëkkatiku moo tax muy wax ca bayit wa darajati taalu wa laysa tanxafit wa man naxa min al wara xaf di xufit. li mu mujj a wax muy xaf di xufit mooy képp kuy yëkkati sëriñ bi dafay yëkkatiku. mbokk yi moo tax ngeen di dégg ñuy wax ne ci sëriñ bi laa nekkoon ba samay mbokk raw ma, kenn du ko dégg kenn du ko gis. dégg ko li muy jafe-jafe-jafe gis ko moo gën a jafe ndax ku nekk ci sëriñ bi ci sunu borom la nekk te ku nekk ci yàlla bokk ca way jiitu ya. moo tax sëriñ Tuubaa waxoon ne yajiduni inda malikin muqtadir kullu wali lil jinaani yabtadir. yajiduni inda malikin muqtadir kullu saidin lil jinaani yabtadir. yajiduni inda malikin muqtadir kullu taqiyin lil jinaani yabtadir. ñett ñooñu mu lim muy wàlliyu wala ku ragal yàlla wala ku texe, ñoom bu ñu fexee jëm ca seen borom lu ñu gaaw gaaw dañuy fekk sëriñ bi buur ca wetu boromam subhanahu wa taala te dara mayu ko lu dul lam waxoon ne dama jóg jëm ca sunu borom lastu assuku abadan fi kawni jaaral badiu ajaban lil kawni. sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaaralahu wax na ba tey ne fekkee samay wax jar na sol dalli weñ di ko doxe ba mu jeex. kon loolu it lu rëy la ngir ne fekke ay waxam moom sëriñ bi daraja ji ci sunu borom def ak ni ko sunu borom subhanahu wa taala maye. loolu it li ko waral mooy sëriñ bi ay waxam lépp faydu la. ku koy déglu day leeral ab xolam di sax ci moom nga xam ne faw rek mu koy jariñ. kon képp kuy déglu waxi sëriñ bi waxtaanu sëriñ bi loola day la muy def ci moom mooy di leeral ab xolam. moo tax sëriñ Tuubaa di wax ca bayit wa wajaal kitabati wa xawli indaka xaqal yaqiinu furxatan li jundika. ba tey sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaaralahu nee na dama wax sama borom subhanahu wa taala ne ko yow yàlla day na nga maa booleeg mbooloo mu bari lool. mbooloo moome day dañuy wuyoo sama sant di taasu ci sama barke. dama bëggoon yow yàlla nga wax ma li nga gën a bëgg boo ma ko waxee ma digal leen ko ñoom ñu di ko def
ngir bu yowmal xiyaamee yaakaar gii ñu ma yaakaar du tas. sëriñ bi nee na keroog sama borom dana teg ba ma ne yàlla day bu doon koy fàtte fàtte na ko, ma dellu ko baamu mu neeti teg, ma dellu ko baamuwaat mu neeti teg ba muy ñetti yoon, mu jekki-jekki na ma Ahmadu, ma ne ko Mbakke, mu ne ma fu ñu toll di la waxtaani, fu ñu toll di la waxtaani. sunu borom tegal ci Sëriñ Tuubaa ne ko ñoom day fu ñu lay waxtaanee danaa leen fa tiim ak waa mi xiwal di leen ko sotti di leen ko sotti di leen ko sotti ba keroog ñuy bàyyi ma door a sawet. lii dañuy xamal sëriñ bi sopp gi ko borom bi subhanahu wa taala sopp, ndax Sëriñ Tuubaa day nee na sama borom xamal ne ma ne yàlla man la gën a sopp ci ku dul man. allamani bi annani ahabbu ilayhi min xayri wa man yuhibbu. kon wane na ne moom la boromam subhanahu wa taala gën a sopp. sëriñ bi itam bu nu xoolee ay mbindam danay gis ne day waxtaane boppam lu bari ngir di taasu, waaye bëgg a jëfe ndigal loolu nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala joxoon na ko. moo tax sëriñ bi di wax ca baytu wa safirtu wa bil alaa'i inni muqaddisun bi kawni xadima al mustafa wa huwa yaxfas. kon mbokk yi dafay mel ni murit bi nga xam ne dafa jóg di waxtaane Sëriñ Tuuba Sayxul Xadim war naa fexe góor-góorlu ci wax lu ko wóor, waaye li muy wax lu mu nekk lu ko wóor na ci boole ay teggiin ak yar yu mat sëkk, boole ci teewlu loolu mooy waral dana mën a jariñ moroomam. wallahu aalam. kon day mel ni sëriñ bi Sayxul Xadim bëgg nañu di ko waxtaane ngir ne sunu borom def na ci waxtaane sëriñ bi ay daraja ak ay maqaama ci ki koy déglu ak ki koy waxtaane, waaye leen lu ci nekk yar bi ak yitte ak farru gu mat sëkk ak jaar ci ndigal yi ngay jaar ba mën a am loolu. ndax Sëriñ Tuubaa kat daana wax ne kër bi yar bi képp ku ñëw ci kër gi jël yar bi bàyyiwu fi dara, waaye képp ku ñëw ci kër gi bàyyi fi yar bi loo fi jël lum rëy rëyit mi ngi mel ni jëloo dara. kon day mel ni sunu borom subhanahu wa taala defal na Sëriñ Tuubaa teraanga ju tol nii, di ko waxtaane rek dafay leeral xolub jaam bi, waaye daf koy defal ak njub, waaye dafay yëkkati itam dara jàmm. kon mbokk yi nañu góorgóorlu bu baax ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa Sayxul Xadim, te xam ne ni ma ko waxee léegi kenn du liggéeyal sëriñ bi di perte. mag mu baax mu ñu wax sëriñ Maam Mor Jaar borom Sam di magi sëriñ bi, ñu ko daan wax magi mag, daana wax ne sëriñ bi day ñimewul bor waaye dafa amuk pay. daana waxit ne sëriñ bi day woowu leen ba ngeen ñëw muy soog a wuti lu mu leen jox, waaye daf ko am ba noppi door leen a woo. kon wone na ne xiiwal gi sëriñ bi am te loolu kenn ku nekk teg nga ci bët. nabaxtukum ma ala kaddin bada li qabla an ara riddan mu abada. wone na ne lii ma am ci ay ngërëm kenn ku nekk di daw di ñëw, nit ku weex ak nit ku ñuul di fëx di daw di ñëw, nit ku baax ak nit ku bon di fëx di daw di ñëw, buur ak baadol la kenn ku nekk di fëx di daw di ñëw. sëriñ bi day nee na lii day njëkk ngeen koy gis ci man ay coono yu metti laa dajalo ci sama yaram. moo tax mu génnoon këram ci atum 1895 bàyyi njabootam, bàyyi ay soxnaam, bàyyi dëkkam, bàyyi léppam ngir dem liggéey di ci sallallahu alayhi wa sallam. kon day mel ni teraanga jooju ak jëf ju rëy jooju nga xam ne jëfal na ko sallallahu alayhi wa sallam moo waral tey teraanga yépp daw ñëw ci moom. kon mbokk yi loolu lañ leen andiloon ci sunu ñaareel bi tomb. danañu dikkaat ak yéen ci yeneen waxtaan, ci yeneen jàngale sëriñ bi, ci yeneen laaye biirante yoo xam ne bu nu ko toppee ci seen télévision Touba Mbérété TV
danañ ci am ay njariñ yoo xam ne danañu jariñ ci àdduna danañu jariñ àllaaxira. mbokk yi ñoo ngi leen di jox dig daje ëllëg ci sunu beneen jataay. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.